dal leen ak jàmm yéen ñi nga xam ne saa yu ne rek yéen a ngi suivre seen bii di info 228 TV Sénégal di fi tàttane lépp loo xam ne moo di xibaar gannaaw rek dañu koy door rek mbir mu doy waar moo xam ne moo xew fële ca Kaolack muy benn borom pharmacie boo xam ne daf doon def li nga xam ne mooy avortement di ko defal benn xale bu jigéen gannaaw xale bu jigéen boobee ma nga am lu toll ci 17 ans fukki at ak juróom-ñaar mu nekk loo xam ne mbir mu doy waar la gannaaw borom pharmacie bi nag dañu ko teg loxo gannaaw ñoom ñaar ñooñu fa ñu xamante mooy ci réseaux sociaux yi ci biir di TikTok foofu lañ xamante mu daal di contacter waa ji ngir rek mu daal di koy defar ab avortement ngir rek gannaaw ba mu demee di def avortement boobu moom xale bu jigéen boobee ci la ko jëlee ay conséquences yoo xam ne daf ko andil ay jàngoro ay mettit yoo xam ne mi ngi koy dal loolu nag moo metti waa famille moom ko jigéen ki ba tax ñi daal di dem porte plainte ki nga xam ne mooy borom pharmacien bi ngir rek dafa def loo xam ne du liggéeyub pharmacie mais liggéeyub hôpital la ba tax na ñoom ñaar ñooñu moom ku jigéen ki nga xam ne moo doon def boobale avortement ak ku góor ki nga xam ne moo ko doon defal avortement boobee ñoom ñaar ñëpp ñi ngi leen placé sous mandat de dépôt. dañu koy jeexaleek benn waay bu def mbir mu doy waar gannaaw fa mu ko def fële ca New York gannaaw benn immeuble bu rëy rëy bu mag a mag mi ngi yor benn gonam fu mu romb rek daal di tiire moom nag daal di nay faat lu toll ci ab yib gàtt daal di nay faat lu toll ci ñeenti nit la ñu wax ci waa jooju moom nag dafa am feebaru mental moom waa ji daal daan xelam dikkul gannaaw waa jooju la ñu xamle mooy daal la mu faat ma nga toll ci ñeenti nit. gannaaw commencé ci premier étage ba àgg ca 32e étage gannaaw bi mu defee jëf jooju ba noppi ci la daal di génn gon rek daal di tiire boppam moom waa ji ngeen gis ci image bi nee nañ ab agent la ba tey nee nañ footballeur américain moom waa ji gannaaw ba mu defee jëf jooju ba noppi dafa daal di faat boppam la ñu xamle mooy jaar na ay dëkk yu ay réew yu bare bari njëkk muy ñëw foofu ca New York daal di fara jeexale ab mission mu nekk mbir mu doy waar mi nga xam ne xew na ni ki démb ci ay bari 16 heures